Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Ordinateur ordi ordinateur bu Njaay Diofior bu Njaay Diofior bu Njaay Diofior borom Parcelles bu Njaay daan na ko Ibou Ndiaye daan na ko Ibou Ndiaye daan na bëgg nangaan Ibou Ndiaye borom Diofior ordi nee na ko dafa far waaw raggi borom Parcelles Ibou Senghor Pape Maron Koma Sock bu Ndiaboli Masine Yàlla Sirik kooku mooy Modou Faye ordinateur Yàlla Sirik Ibou Ndiaye Diofior borom Parcelles lamb jangay rajaxo waaw lamb bëgg naa lii mooy lamb dimanche passé Ibou Ndiaye da ko daan ordinateur na ko na bar lamb waaw loolu neex na amateur yi ñu ngi leen di may xaalis amateur Ibou Ndiaye Diofior ordinateur loolu Koma Sock la waaye bëgg naa lii amateur yi lii lañ bëgg waaw amateur bu ñu taggee seen paas tagg seen i billet waaw dañoo bëgg loo xamante ni waaw lii lañ bëgg amateur yi waaw lu mel ni lañ bëgg Ibou Ndiaye bali